bismillah barke borom Tuubaa kon ñi ngoon ci waxi sëriñ bi ci xasiida yi. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu bi mu nekkee gànnaar am na taalibe yu ko doon siyaar si mu gis seeni wexi tànk yi am na mu mel mu ne leen lu def nii seeni wey ñu ne ko bu ñuy ñëw baraay bi ñuy yor ak sànqal si ak seel yi tax na ceddoy naar yi te mooy saay-saay dinu dogale nuy teggi yoon yi. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne leen te moo def nii seen wey ñu ne ko waaw mu ne leen ma ñëw daal dugg ca biir génn xasiida gu ñu tënke walillaahi almasalul ala ila axiri yi génn bay duy antal xakimu li yakawin rexla wa markaban bi kun yaqiinil waxla ne leen danaa leen ko feye toogu yuy daw ci joor gi xëy na suuf si la bëgg a wax. ba ñu demee ca dal ba di waxtaan ci li sëriñ bi wax am ku wax ne àjjana lay misaal waaye waxe sëriñ bi deesu koo mënta xam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lu dégg ko reenu del si fa moom mu ne dana ñëw ba bari ba daj àdduna sépp wér na allamtanil xayba xatta sirtu muntabihan antal alimu alladi allamta yàllaahu. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar law nee na ñaari muqaddamaat yi ci lañu ma njukkale mooy sant ñaari muqaddamaat yi ci lañu ma njukkale àdduna ak alaaxira ci lañu yëkkatee àdduna ak alaaxira may ma ko mooy muqaddamatul xidma ak muqaddamatul amdaax. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na muqaddamatul amdaax fukki buntu la ak juróom-benn bunt bu nekk fukki waay ak ñaar la way wu nekk mel ne jaamuk at mu ñu nangu daal di ne jalub ngaray xëy na mooy wëttéen wala wëñ gi ñuy ràbbi ci ni mu taxawee fii boo ko sànnee nit cib sedd sànguwu ca pexe liw ba rey ko man nag ma dib njaago dikk def ko wala ma dib caako dikk def ko siru caago ba ma neef koo sàngoo. li muy xamle mooy sunu borom subhaanahu wa taala daa ko yonent bi salallaahu taala alayhi wa sallam am nga jikko ju màgg waaye leeralul jikko jooja bi mu ñëwee moom sëriñ bi daal di leeral loolee ba mu leer ñëpp wala wala. am na naar bu mas a jàngal sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu xasiida ak as-sindiidi ba mu jeex mu teg ca lii wa julli qaari'ihi min indi qaa'ilihi burdan jadidan yaqihi albarda yàllaahu. sëriñ bi jox ko am mbubb akum mbàjj siiw na loolu mu wax ci way wi day mel ne ku yelwaan am mbubb. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na sama xasiide yi suuf suñu leen di jànge ku nekk ca kaw suuf sa ñoo lay ram bu ñu ko dee jàngit képp kuy wax malaayika yi wàcc di ko déglu si dañu lay móolu rek wér na móolu mooy ñaanal aw ay wala lu baaxul. am na naar bu masa gane si sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ca njaareem am fa ñetti weer sëriñ bi fonk ko lool moom naar bi léeg-léeg mu doxantu suba ñëw fi ñuy jàngee kaamil laaj ab jukki. am bis mu ne sëriñ bi daa am lu may laaj sëriñ bi ne ko lu mu doon mu ne ko damaa gis alquran kenn du ko jàng ba kenn daanu du gànnaar du fii te sa xasiide yi ma gis bu ñu koy jàng taalibe yi di dañ garab yi ak tabax yi di summi seeni sër di joxe seeni alal loolu jaaxal ma. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lu ne ko demal fa néeg ba nga nekkoon danaa la tontu ba ñu demee ba digg bëccëg sëriñ bi yónnee ko dugub ju ñu suqul ne ko na ci añ mu ne ko lii mënee su cee añ fobal yët ko bi ndaw la ñëwee sëriñ bi ne ko daa añul mu ne ko nee na mënee su cee añ sëriñ bi ne ko tegal foofu joxaat ko laax bu ñu def dax ak diw ak néew ak tànkub xar bu ñu lakk ak warga ak suukar ba mu yeggee mu daal di jëfandikoo ba suur ca ngoon sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar la woo ko ne ko loolee njëkk a ñëw lu tax mënoo cee añ mu ne ko dañ koo defarul sëriñ bi ne ko alquran dugub la maa ko soq wal ko ba def ko ne lii ma la mujj jox wér na. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na alquran waxi yàlla subhaanahu wa taala moo gën a màgg lépp waaye sama xasiide yi moo féete kaw ci yéen alquran. nit bu amee doom nu mu koy def ñu ne ko boot mu ne alquran day boot sama xasiide yi. xam ngeen ne doom du yëgub coono de ñu ne ko déedéet ndax ma nga ca gannaaw ndeyam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu ne ñooy doomi alquran siiw na bu ñu seetee yonent bi salallaahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam wax ne ñetti lixlaas akub kaamil ñoo tolloo li ko waral sóoratul ixlaas lépp wéetal yàlla la subhaanahu wa taala ak màggal ko naka noonu xasiide sëriñ bi lépp wéetal yàlla la ak màggal ko subhaanahu wa taala. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na xasiida gi mu tënkee shakuru raafiu ku ko mokkal ñu damm xëlim ak ay bàkkaaram
ku ko jàngal ko faatu ñu jéggal ko. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na xasiida ak sulamul wusul ku koy jàng yonent bi salallaahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam day teg loxoom ci sa bopp ba nga noppi wër na xëy na dalay jege la bëgg a wax. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na bu ñu demee ba ca kanam te gisatu leen ma te ngeen di ma wut te bëgg maa gis xam ngeen fu ngeen may wutee ñu ne ko déedéet. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne wut leen ma ci xasiida yi wér na. fa man araada al xurba min mawlaahu falyaqra al qur'aana laa yansaahu. alquran waxi yàlla moo tax sëriñ bi ne ku koy jàng da ngay jege yàlla subhaanahu wa taala. naka noonu ay xasidaam ku leen di jàng dalay jege lool ba man di wax ak yow. su ko defee war nañoo xam ne dara soriwul boo jaaree ca yoon wa wallaahu alam. am na ku mas a andil Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ab téere bay dem. sëriñ bi ne ko moor mokkal nga jaalibatul maraaxiba mu ne ko daanaa ko yër de. sëriñ bi ne ko yeggal suuf fii ma déglu la ko. mu tàmbalee tari mu koy déglu ba ca kundi bi jaahi rasuulillaahi maalikuna. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko ka joxañ baaraam ba ginnaaw lii téere bu mu andeeti sëriñ bi ne ko jàng ko bala ngaa dem wér na. mas nañuy jàng beeg si ci yu basrukal baaqi bi xatti karamatan wa in kunt an ardil madinati zanai. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne leen taxaw leen ne ci bayit woow yi laa xame ne ab liggéeykat du jar muy gàddu ab goppam di wër borom tool ba naan ko maay diw. fu waay nekk te nekk ci waar wi te tàggoog caaxaan añ dana ko fa fekk siw na. mas nañuy jàng xasiida am ñu fay wax Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne déglu leen ñépp maase ne xeram. mu wax ko doon jàng mu taxaw daa di ne xanaa xamu leen ne malaayika yaa ngi juróom benneelu asamaan yi di leen toogu te jenn toogi malaayika yàq na lub jaam defoon teggiloo nab jaam aljana yóbbu nab jaam sawara bismillah. kookee daal di àggale njàng ma. ci jamonoy Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu dañu daan jàng di wax ahmaduna rahmatuna xaamiduna nicmatuna mahmuduna farxatunaay daam wal juudu musri diyami. sëriñ bi ne lu ci indi daam ji nañu ma ko wax. wóolu kilifay ñeeño ya ku ñuy wax Modou Gaye Baye daam radiallahu taala anhu ne ko dañu koy xoramale. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne leen xorom si du ko tax a saf. baxaw bi jeexul ngay nàmp dara jëru ko wér na. nàmp li mooy nuru mooy di wuti lu baax te am ko. ndàmb mooy denc xaalis wala lu ko nuru. nàmm bi mooy daas jaasi wala nu ko nuru bëgg mu gën a ñaw wala alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na bu ngeen demee ba jamono lëndëm kiriis kenn xamul fooy aw dénk naa leen sama ñaari xasida yi wakaana xaqan ak barra ani siw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa woo mag ñi ne leen bu subaa ku nekk na xëy si te ëndaale ab gopp. ba ñu ñëwee ca suba mu ne dama bëgg ngeen am positif ci liggéey bi ndax murit bu ma xëyal bu ñu doon xayma ak payam dana fees asamaan ak suuf te du mat. te ku jàng wenn baytu muqaddamaatu am daa am nga tuyaaba jooju képp ku nekk ca daara ja te lu ma la digal doo ko def. tey jàng sama xasaayid yi tey wattu kër jigéen ñi foo nekk sama xasaayid yi danañ la fa fekk teral la siw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa laaj sëriñ Xamsatu Jaxate radiyallaahu taala anhu tawi lanaa umrana saxe lanaa badanan wa hëb lana rusda wa tawfiqa yàllaahu nu ngeen koy firee. mu daal di koy firi sëriñ bi ne ko noonu du firi mi. tawi lanaa umrana mooy yàlla na nga guddal sunuy fan wu gudd te jeexaloo ko ci sunu borom amul njariñ. yàlla nga guddal sunuy fan ci jaamu yàlla xëy na. fan wu gudd te jeexaloo ko ci sunu borom amul njariñ. fan wu gudd mooy bis yi nga am te jeexal ko ci sunu borom. saxilanaa badanan yàlla na nga wéral sunuy yaram aw yaram li feeg muccagut ci sawara wéragut. wahab na la rusda yàlla na nga nu jubal ak njub mooy def lu neex sunu borom subhaanahu wa taala. wa tawfiixa mooy lu neex sunu borom ba noppi neex nit ñi. bari xaana lu nit di def mu neex sunu borom te dara safu ci nit ñi. xëy na sëriñ Xamsatu moo doon wax sëriñ bi di leeral wala sëriñ bi di firi di leeral ndax daa mel ne bi mu ko firee nee na ko du noonu moo tax ma jàpp ne sëriñ bi moo doon firi di leeral wallaahu alam. am na naar bu ma sa wax Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu taalibe yi dañuy wax ne sa xasiide yi ñoo gën alquran. sëriñ bi ne ko waxewuma ko noonu damaa wax ne ñoo bokk fu ñu bàyyi ko te yéen moo gën ci yéen alquran siw na. ba tey lii ci la ànd li tax ma koy teqale damaa yaakaar ne ki doon nettali moo koy leerale waxi sëriñ bi. alquran fasu buur la fasu buur am ko taxul nga am wudd wa ca war
wala nga am gafaga ga ca war mbaa nga dib gawar man koo war xam fa mu la jëme sama xasida yi fas wu dër la wu ñu wulli ba mu mokk ku jàll ci seen ginnaaw ñu yóbbu la ba fa nga jëm li dama fàttali xadis boobee yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wax ne bari na kuy jàng alquran ji di ko rëbb wallahu alam sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu daana firi ay bayt ci mawaahibu naafi nee nañu da daan wax in raama ilman fa zaaka yuhda aw raama xunman fa zaaka yuhda lahu aw raama zulman wa yurda baaqi liqaay isa bi shaqaay siw na lii bu nu xoolee xam ne mooy li muy wax xaddam daa bëgg a wax ne ku sàkku xam-xam ci moom gindiku ku sàkku ci moom alal itam am ko ku koy tooñ nag yàlla alak ko am na mag mu masa faatu ca njaarim sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu wax ne nañu ma xoolal fu mu toll ci man ñu ne ko bàyyi na fi aw fas akub lal sëriñ bi ne lu bokk ci sama liggéey bi moo tax may wax ñu ne ko bàyyiwu fi dara lu bokk ci sa liggéey bi sëriñ bi ne leen bu ngeen demee ngeen jaay fas wa seen seet ku rafet bu ngeen demee ngeen jaay fas wa seet ku rafet loxo ngeen neexale ko mu bindal ko fukki bayit ak ñaar ci sama xasiida yi ngeen moomale ko bala ñu koo denc ba loolu amee sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu ne leen li ma def xanaa jaaxal na leen ñu ne ko waaw sëriñ bi ne sama xasiida yi lu ci waay bàyyi gannaaw lu mu néew néew bis bu faatoo ba ñu dugal ko ci biir bàmmeelam lu ma gaaw danaa fekk la war ci moom ñu def ko ba noppi siw na laa shakka fi kaw ni makayati bi la daa rabbi junudan minhu safar xalada sëriñ bi nee na sikkul moom ne ay mbindam ay kuréel lañu fa yàlla subhaanahu wa taala te loolu mooy ay jëmm lañ ba tey danañu xam ci nettali bii ne jaawar fa daam darajey sëriñ bi tudd ko ci ku faatu waaye xasiida yépp ñooy texeel wallahu alam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu bi muy bind rabbi maysrahu ba agsi ci yaa maalikal mulki yaa man jallaan xawadin seydina jibril alayhi salaam dane ko sunu borom nee na loo ci teg mu def ko mu bind irham jami al wara yaa hadiyan rara siw na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu mas naa dégg kuy jàng mawaahibu naafi ba mu yegsee ci yaa man ajaaba man istajaaba dugal fa ay baat sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu ne ko kii nañu ma ko wol mu dikk sëriñ bi ne ko ana lu ma dégg nga di ko wax mu ne ko dama doon jàng ci xasaayidi sëriñ bi ne ko ana noo ko jànge mu waxaat la mu waxoon sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu ne ko loolu waxuma ko waxluwuma ko it man de dama ne yaa man ajaaba man istajaaba hëbli ijaaba fii zannidaay yokkuma ko wàññiwuma ko yokkuluwuma ko wàññiluwuma ko ku ko jànge nii ma ko bindee loo ci wut fekk ko ci ku ko jànge neneen loo ci dajal yaa ko teg sa bopp wér na léegi nu agsi ci nettali boo xam ne danañu war a jaaxal ngir li muy nuru ak wuute ci kaw waxoon naa lu bari ci loolu boo xoolee waxtaani sëriñ Tuubaa xaajum ñeenteel ba da nga ko gis sëriñ bi moo waxoon fu ñu koy yàqe dara du fa yàqoo moom Mawaahib muy waxtaan wu wér tey gis nañu li mu wax man xaadimul xadim maay leeral bu wér loolu ci barkeem ba ñëpp xam ko sëriñ bi nee na daana fen bi laa dara amul lor moo tax muy leeral njariñi xasiide gi di xamle ne fu ñu koy jàngee di ko yàq mooy gën bépp barab boo xam ne kenn du ko fa jàng ba di ko yàq waa ji moom tey li mu def du yàq ndax bu yàqoon sëriñ bi du ko wax dara waaye daa dolli waxi sëriñ bi loolu leer na nañ wallahu alam